nga ne ko sunu réew dañoo amoon ay élection bi ñu jàllee président de la république bi fal na ay ministre mais 6 ci ñoom mosu leen a gis mosu leen a woo téléphone bokkuñu woon ci parteem ba muy présenté livre am ñëwuñu tëj nañ ko kaso sax seeti wuñ ko mën naa am sax binduñu ci seen Facebook ne ko masta xam nga naar boobu wala tubaab boobu lu mu lay laaj xanaa seen président bi dafa amul woon ay nit nga ne ko ah pourtant moo ëpp ay nit ci réew ma parce que ñi mu àndaloon dañ koo xeexal ba dee ñenn ñi dañoo xeex ñàkk seen poste ñenn ñi dañ leen a yóbbu kaso 2000 ci ñoom dañ leen a yóbbu prison ñenn ñi dañoo exilé wu daw ñenn ñi dañ leen a toroxal bañ na tot mu ne la alors que am na ñii ñu ko xeexal jàmbaar yu ko xeexal nii ba pare mu jël poste yi jox ko ay nit ñoo xam ne bi ñu ñëwee conseil des ministres lañ gisante mu ne waaw nga ne ko loolu da la def mu ne xanaa kon bal tàkk na fetal génn na parce que waxuma la dem kaso de mais liñ xamoon ci xar kanamu politique gu Sénégal ku la politique loon ba mu sotti nga jël ko fal ko ñeneen ñoo xam ne du ñuy xaritam du ñuy mbokkam bal yi dana tàkk fetal yi dana génn loolu moom dana am nga ne tubaab bi pourtant ñi waroon a xeex muy ñoom Guy Marius Sagna ñoom Abass Fall ñoom Matar Sène ñi waroon a taxaw xeex ne ñun suñu xeex biñ xeex suñ poste yii kenn du ko jël di ko jox nit ñoo xamante ne biñ demee kaso seet si wuñ ñu bokkuñoo ak ñoom ay ànduñoo woon ak moom politique amoon nañ parti ñëwuñu mu ne la pourtant ñi waroon a génne jaasi yi di xeex ñoom ñoo dem ci plateau yi di défendre ministres yooyu ñu fal loolu moo am Sénégal tubaab bi dana la laaj waa lii nii ngeen def seen réew nan la def ba mën a réaliser woote xeex ñuy xeexal la woote dem kaso ñu dem kaso falu jot nga xañ leen ko fal nit ñuñ xamul te kaasuñu ko ba pare wëlbatiku dem ci plateau yi di ko apprécier di la ci tàccu mu ne dañoo am benn leader politique bu tudd Ousmane Sonko woo sénégalais yi ci don de soi pour la patrie ci la woo sénégalais yi wuyu si ko loolu moo tax mu mën a jël poste politique poste ministère jox ko koo xam ne xamu ko te wóor na ko ne militants yi buñ paree tàccu lañ koy def parce que arrangé na patrie bi parce que nag Pastef mooy parti boo xam ne dégg naa ñu bari naan rupture amul Sénégal waaye parti Pastef mooy parti boo xam ne la yàlla defaloon yonent yàlla Isa mooy inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan maanaam dafa juddu rek indaaleeg yonantam ndax yàlla am na ñoo xam ne dañuy bàyyi bañ am ñeent fukki at mu doog leen a yónni Pastef dafa judduwaale rupture xaarul bay jël poste pouvoir di def rupture xam nga nan la judduwaalee rupture mooy fii ku fi mas a nekk chef de parti di dem di laaj réew mi jaar nga ci parti classique yu bari wala nga yàgg ci benn parti classique doog a mën a taxaw Sénégal daal ne dénk leen ma Ousmane Sonko mooy koo xam ne musul bokk ci benn parti def rupture mooy ñëw taxaw di laaj kon Sonko rupture la laaje Pastef ci rupture la judd militants yi ku mas a am sa parti yow yaay wuti sa xaalis cotiser pour mën a doxal sa parti Pastef moo judduwaale ay militants am ñooy cotiser di yor parti bi di def activité parti bi yëpp kon Pastef ci rupture la judd bi mu ñëwee kon rupture boobu moo continuer ba nga mën a fekk bu fekkoonte ne tey dañuy xeex pour politique rek pour falu nan nga mën a wàññee ñaata arrestation la Guy Marius Sagna dund ci nguuru maanaam pour jële fi Macky Sall ñaata mandat dépôt ñaata dóor ñaata saaga ñaata lépp bi ñu faloo amul lenn ci lim doon xeex loo xam ne mën nga ko laal ne lii lañ ko ci jariñ kam doonoon avant ñuy falu moom la doon ba tey ku ko defoon ci beneen parti bu dul Pastef jaas yi dana bari pourtant Guy Marius Sagna moomu mooy continuer toog ci plateau yi di ñaax ñiñ fal di leen tàccu di leen wan ne comme yéen a mën a arranger patrie bi rek ñun ñu ngi seen ginnaaw kon da ngay saluer parti Pastef parce que tey mën na maa wax ne Ousmane Sonko bi muy fal da ngay wax ne xaaju ministère yi bokkuñu Pastef xaaj bi bokk Pastef
est-ce que léegi daf ne waaw léegi nag falu naa Bassirou kon léegi comme fal nañ xaaj boo xam ne bokkuñ Pastef léegi nag li ci des nag nañ ko ñamal suñu waa kër daal di ñëw ci Pastef na léegi andil naa leen 13 ministres waa léegi nag kon nañ xool nuñ ko séddoowee déedéet biir Pastef ku jëloon benn këyit tey def sondage ci sénégalais yi ne leen ministre de la jeunesse ak sport dañ koy boole kan ngeen foog ne mën na koo yore sénégalais yëpp danañ la wax jox ko Ngagne Demba Touré ñëpp parce que moo jiite GPS am na xam-xam te jeune la jox ko jeunesse ak sport pourtant am na beneen sénégalais boo xam ne parti Pastef la bokk tudd Khady Diène xam-xamam yëpp ak carrière am yëpp mu def ko ci sport Ousmane Sonko day romb Ngagne Demba Touré jox ko kii nga xam ne jàpp na ne xam-xamam am na yaakaar ci ne moo ci gën a màcc bu Ngagne Demba Touré mënu ko am doxalal. boo demee Bambey tey dañ koo perte local non dañ koo gagné local laay wax gagné ko législatif muy Aïda Mbodj moo fa nekk allié dafa gagné local gagné législatif gagné présidentiel xanaa kon bu ñu nee ministère nag day dugg nag léegi Bambey ñëpp boo ne woon ministère buy dugg Bambey ñu ne Aïda Mbodj pourtant docteur Aline Dione nga jël mi nga xam ne wóor na ma ne moom bu doon Aline Dione dong Pastef du gagné bureau de vote moom foofu parce que moom technicien la xamul politique jàng la xam donte Pastef la bokk ci cadre yi tey boo demee Diourbel nga fekk fa benn sénégalais bu ñuy wax Matar Sène dégg naa ñaari yoon Ousmane Sonko wax ne Matar Sène moo ma convaincre pour ma ñëw ci Pastef man boo demee ci carte d'identité yi nga xam ne ñoo déclaré Pastef dañ ca fekk turu Matar Sène ci ministre de l'intérieur tey kooku ba Pastef di sosu moo ko sos nekk njaarim sonn fa lu nekk bi ndombal tànk ñëwee njaarim pourtant dañu koo jël jox ko Balla Moussa Fofana ndax lan Balla Moussa Fofana dafa am lu ñu bind mook Ousmane Sonko ñu war koo doxal Ousmane Sonko ne au lieu may jël koo xam ne moom ci parti bi dafa légal am na lu maanaam am na légitimité ci parti bi mais li ma bëgg a doxal ci ministère bi Balla Moussa Fofana moo ko gën a xam kon moom laa koy jox te loolu koo ko defoon cim réew da nga leen dégg pourtant Makhtar Sène mooy wër naan pourtant booy bi jàmbaar la moom lañ ko waroon a jox parce que lim bind la man garaawul loolu mooy Pastef ana tey jii ki nga xam ne moo dugal parti Pastef Mbour ñu di ko wax docteur Diayti première cellule bi am Mbour docteur Diayti moo ko installé bi ñu faloo ak tey jii wóor na ma ne gisul Diomaye déggu ko gisul Sonko déggu ko te faluñu ko te wóor na ma ne fu mu toog ma ngay défendre ñii fi nekk te bu continuer woon nii ba 5 ans ba 10 ans nii la koy continuer ana tey jii ku mel ne Sadikh Top bi ñuy annoncé que ne Diomaye président moom lañ tànn moo nekk suñu candidat Sadikh Top moo ko annoncé pourtant bi ñu faloo ak tey jii est-ce que gis ngeen benn privilège boo xamante ne jëlee na ko ci biir nguur gi pourtant démb rek seen ngeen ko ci télé yi di nekk jamono ma ngay wër fu nekk di défendre ñii fi nekk lii damaa bëgg sénégalais yi xam ne ña fondé woon Amérique àgguñu woon fii ci bëggante sahabatul kiram bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee taxawal l'islam demul jëli ay malaaka demul jëli ay jinne dafa jël ay nit ay moroomam ay mbokkam mu def ci ñoom pas-pas def ci ñoom ngëm-ngëm tabax ci ñoom diine l'islam mu dox pas-pas boobu nekk ci sahaba parce que nag yoon Ousmane Sonko bu waxee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence kon nag jàpp naa ne ay militant sahaba yee war a nekk seen référence lii ma wax nii tey su ma ko waxoon te dindi tur yi xamoo leen tur yi da ngeen ne lii ab yonantoo ko def ak i sahaba te nag Sénégal yàgg na fi jub yàgg na fi baax yàgg na fi dëggu yàgg na fi waaye ci pàcc politique nag politique moom jub ak wax dëgg ak yooyu amu fi woon Ousmane Sonko moo andi ci Sénégal di laaj am réew jotoo ci nga jox ko koo xam ne bokku leen ndey bokku leen baay bokku leenu làng bokku leen dara ngeen bokk gëm-gëm rek nga ne ko am jëlal loolu xamuñ ko woon ci Sénégal Bassirou Diomaye Faye moo jot nguur sénégalais liñ xamoon mooy bu jotee nguur wane gannaaw
bi mu jotee ci nguur gi jël kàddu yoo xam ne daawu ko seedeel Sonko sax ba mu jotagut ci nguur gi mu di ko seedeel. kon ñaar ñii wane nañ ci Sénégal loo xam ne àggul woon ci ëttu politique bi ci diine ji la amoon ak kër sëriñ sa ñoom ñoo ko indi ci ëttu politique bi seeni militant tamit ñoo indi ci ëttu politique bi dem kaso dem bàmmeel ñàkk sa alal mu jot ñu xañ la ko nga tàccu ki la ko xañ ne ko nañ continuer parce que lan don de soi pour la patrie la ñu Ousmane Sonko woo te ci lañ ko wuy si te loolu noonu dëgg la ci ñun bokkut ak Macky Sall mi nga xam ne dafa waroon Sénégal ne leen la patrie avant la parti ñu fal ko jox ko Sénégal mu daan ne la famille les amis le parti la patrie waaw Macky Sall moom ku ne xam na ne fi mu tegoon fameem tegu fa woon sénégalais yi fi mu tegoon ay xaritam ñoom Farba ak ñooñu tegu fa woon sénégalais yi fi mu tegoon ñoom Abdou Mbow mii dégg nga ak gaayam yi nga xam ne parti bi lañ bokk tegu fa woon sénégalais yi après sénégalais yi doog a ñëw loolu moo nekkoon Sénégal buñ kon la partie avant la patrie Macky Sall ko wax mais Diomaye Faye moo ko jëfe te loolu mooy dëgg loolu suñ ci ñëwee kon wax naa li tax 100 jours sans transhumance ñu ñëw ci téeméeri fan yoo xam ne am nañ ay ministre ñëpp def nañ déclaration patrimoine DC yëpp def nañ déclaration patrimoine 1960 ak tey wax leen ma benn gouvernement bu Sénégal ma sa formé ñëpp def lañ leen wax te kenn soññiwu leen mosul am ñu jóge ci amul benn ministre tey boo xam ne da ngaa def li ñuy wax cumul de fonction amul ministre yëpp bàyyi nañ seeni poste ministère seen poste maire wala poste ba ñu yoroon feneen ñëw nekk ministre kese Sénégal yàgg amul benn gouvernement laa wax nag maa ko défier bu mas a formé wu Sénégal te ña ca nekk amuñu ay yeneen poste maire doog a nekk ministre ñi nekk ministre duñ sàcc dem pour jéem a nekk maire c'est la première fois ñu am loolu kon loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi parce que am na déjà acté moom loolu moom bu doon ab saxaar guy dawa départ na dem na yàgg na kooku moom dem na léegi nag nañ xool ministres yi nan lañ mën a wóoloo Ousmane Sonko ba mu ne bàyyi leen seen poste ministre seen poste maire te ñëw nekk ministre kese ñu doyloo ko bàyyi seen maire ñëw nekk ministre kese wóor ne yàlla laa wax Ablaye Seydou Sow wala Alioune Ndoye mii bu leen Macky Sall waxoon bàyyi leen seen maire bi te ñëw ma def la ministre kum njëkk a laaj nga ne ko lànkal da lay nax booy bàyyi maire bi boo paree bu la defee ministre war la waaw te boo bàyyee sa maire yi ñëw di ànd ak Macky Sall mu def la ministre risque yi lay mën a dàqalu daa bari parce que boo xuloog Marème mu dàq la boo xuloog Farba mu dàq la bu la santeeg njublang boo muy tuut boo ko defut mu dàq la après bu élection ñëwee boo pertee sa gox ñu dàq la mais bu dee Ousmane Sonko di nga xam ne Marème Faye mooy xulool foofa mu lay dàq amu fa am Farba Ngom ca wet ga amu fa te wóor na ne la perte élection ak gagné élection bàyyi wala ci ministère bi li la fi bàyyi mooy boo dee jubal tey liggéey mën nga fee yàgg loolu moo tax kóolute bi nga xam ne ku mel ne Serigne Gueye Diop tey Ousmane Sonko defu ko maire te pourtant bàyyiloo na ko maire mu bàyyi ko loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi nga xam ne Sénégal xamul woon loolu Sénégal xamu ko woon suñ ci jógee waaw loolu kon day bokk ci bilan yi nga xamante ne mënees na koo boole ci bilan immatériel ba léegi mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo ma ne ko Bougane procureur du la woo li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la rëbës boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS waaw li ngay wax Macky Sall ngay dem rëbës kooku moom ngay wax Diomaye yóbbu la RTS loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi donte Bougane nit ku mal honnête la moom bëgguma woon a sax wax ci waxam waaye comme tudd naa ko ci baax na parce que man
mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daal di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa Macky Sall la fi nekk loolu moom du dëgg waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua kon 100 jours Diomaye yi baaxut xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine kon 100 jours Diomaye yi baaxut waaye Pape Alé Niang indil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm daal koy gërëm ci sa kii dem ca page Facebook gërëm Pape Alé waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua Macky Diomaye nga koy xase te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii doo ko taggee Diomaye loolu mooy mal honnête moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii waay am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration RTS ñëw na te man nag doonte loolu ànduma ci ndax moom Pape Alé laay waxal parce que démocratie nag mënut wër da jur anarchie parce que am na ku ñuy wax majj de defe naa ngeen koy wax ah donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel di ko partager buy woote ngeen koy wuy ji parce que dafa def sacrifice bu rëy mooy jaay sa kër jënd ci oto jënd ci costume jël ci garde corps fas yéene opposé wu loolu sacrifice la waaw kon na ngeen ko dimbali parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag waaw mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse maanaam RTS di fa ñëw loolu moom du yoon parce que nag Pape Alé bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS bu majj de defee nga indi RTS kon nag bu Fouta Tampi def na nga indi RTS parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi ay njiitu mouvement lañu rek non nañ waxante dëgg rek lan moo wuutale Bougane ak Fouta Tampi Bougane du ancien candidat du ancien maire du ancien député du ancien ministre maanaam du ancien dara moom daal maa jiite mouvement rek mais Fouta Tampi am na mouvement maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag parce que démocratie la mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk ci bilan bi la bokk waaye nag man de bu ma yoroon RTS man bu Barthélémy wootee ma dem bu Khalifa wootee ma dem bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem bu Mimi Touré wootee ma dem parce que ancien premier ministre la mais Bougane loolu du yoon wax dëgg yàlla non ancien rakale mooy la mais yow xamoo ne kii ci rakale la bokk nu mu tuddati Salam Diallo Salam dañ ko rakale de ah oui amoon naa yéene dem Màkka daa tax ba avion yi fay loolu du yoon